salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 transfert la ñuy wax ak Rodrigo joueur Real Madrid bii nga xam ne kat kayiti xibaar dañoo xamante ji ne Paris Saint-Germain dugg na ci coow li gannaaw bi ñu doon lim ay équipe yu koy topp foofu la ci Europe di gënoon fees nag di Manchester City ak Arsenal kon ñi nga xam ne ñoo di waa Paris Saint-Germain ñoom itam dugg nañ ci coow li pare nag bi nekkul njëlbeen bi yoon ñuy topp joueur Real Madrid ndax bi ngeen fàttale ko am na ku ñu fi doon wax José Rodriguez bi nga xam ne ñu bëri jàpp nañ ne moo waroon remplacer Cristiano Ronaldo moom foofu la mujjee woon bi mu jógee Real foofu la signé woon jamono yi nga xam ne ki ñuy wax Unai Emery moo leen jiite woon at yi weesu it doon ngeen dégg ñuy topp joueur bu mel ni Vinicius Junior kon Paris Saint-Germain voilà kon du ñàkk ba ñu ko déggee ci coow li dëgg la voilà moom nag kon jamono bi gis nañu ne dafa fekk si Manchester City boobu nga xam ne moom depuis daaw mu ngi koy topp Arsenal ñoom temps yëpp ñu ngi ko ciy dégg kon mu mel ni loolu mbir la moo xam ne ñàkk war Real dinañ ko dal di càmbar Rodrigo joueur la boo xam ne sax suñu bàyyi xel moom temps yëpp daanaka footballul voilà match Real Madrid mujjee football nii moom zonte dugg sax ci li nga xam ne booy yenn jogante yi yenn yi danay faral di dugg waaye nag dugg gi nga xam ne dafay yéex lool maanaam li muy joué daal moo bariwul tax ñu bëri jàpp ne xëy na bu fekkee am na équipe yoo xam ne yitte woon nañu ko ñooñu di waa Real dinañ ko dal di jaay mbir moom dinañ ko dal di topp kay di xibaar daal xamal nañu ne jamono bi ay agent am ñu ngi càmbar voilà club yi nga xam ne ñu ngi koy topp muy Arsenal City ak ñooñu di waa Paris Saint-Germain ESPN moo dal di biral xibaar bu nu mel lu mooy loolu nag seen rival bii di Barcelone nag jamono bi ñu ngi ci yoonu ndar képp transfert ki ñuy wax Ronny Bardi bi nga xam ne kat moom waa Suède la nga xam ne temps yi ci gën a déggoon ngeen ne dafa war a dem foofu la ci Barcelone def na nag li nga xam ne mooy première partie li nga xam ne moo ay ci visite médicale am voilà kon mu mel ni sax maanaam visite médicale voilà matal na ko kon loolu mooy mbir mi nga xam ne gars yi sotti na leen rek des fi mu ne nii mooy moo dal di xaatim contrat ba ñaari million nag moo ay ci transfert boobule mu ngi war a jógee foofu la di Copenhague kon jamono bi mën nañu jàpp ne daal ab joueur Barcelone la moom kooku ñu wax Ronny Bardi kay di xibaar baa ngi ñuy xamal ne dina ànd ak Barcelone ci li nga xam ne mooy seen pré-saison yi ndax Barça dañu war a dem fële ca Asie voilà fa la ñu amale li nga xam ne mooy seen pré-saison te moom nag dina ci bokk ñuy wax Abdoulaye Diallo l'international gambien nga xamante ni kat moom voilà dañoo gisoon mu doon jouer ak FC Metz waaye nag contrat am jeexoon ay bés yee ci ginnaaw jamono bi am na club bu bees fële ci Suisse voilà club bi ñuy wax Servette FC foofu la daal di signé moom kii di Abdoulaye Diallo voilà nekk international gambien gu amoon xarañte gisoon nañ ko ci CAN bi nga xam ne Gambie demoon na ba ci li nga xam ne mooy quart de finale fële ca Cameroun mu nekkoon ko ci ràññeeku at yi yëpp mu ngi woon foofu la ca Metz voilà kon amal na transfert am ci Suisse voilà daal di signé ci club bi ñuy wax Servette FC nga xam ne sax ñoom dañuy jouer ci li nga xam ne mooy li ñuy tuddee qualification yi muy play off yi bokk ci loolu nga xam ne mooy Ligue des champions maanaam bu ñu jaarlee ci play off yooyu dañuy dem ci Ligue des champions bi foofu la daal di signé contrat wu ñetti at la nag bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar Al Nassr seen joueur bi ñuy wax John Duran bi ñu doon wax ne kat ñi di waa Fenerbahçe dañ ko bëgg mbir ma sotti na abal nañ leen ko ñoom nag ñooy faju lépp loo xam ne aju na nag ci li nga xam ne mooy salaire am ba muy ñibbee kay di xibaar loolu la ñu xamal voilà kon ñooñu di waa Fenerbahçe ñooy fay salaire am moom kii di John Duran bi nga xam ne juróom benn weer képp la def foofu xam nga moom première partie saison bi weesu mu ngi ko def fale ca Aston Villa doon dugal bi du rëy ci Ligue des champions ba juróom benn weer la def kon foofu la nga xam ne mooy ci Al Nassr waaye nag ñu gis ne kon jamono bi Turquie lay dem ak Fenerbahçe jaayaguñ leen ko nag dañ leen koo abal voilà loolu mbir la moo xam ne moom itam sotti na kii ñuy wax Benjamin André di capitaine Lille moom nag dafay signé ci Paris FC bi nga xam ne dañoo monté ci Ligue 1 française Paris FC di ancien club bu kooku ñuy wax Moustapha Nam la yàgg na am ay doomu Sénégal yoo xam ne jaar nañu Paris FC dañoo monté ci li nga xam ne mooy Ligue 1 française léegi nag ki nga xam ne mooy capitaine équipe bii di Lille voilà di Benjamin André nga xam ne toll na ci 34 ans kon dafay dal di signé foofu contrat bu ko yóbbu ba 2028 nee nañu sax am na yeneen club yoo xam ne ñu ngi ko doon topp waaye moom tànne fa mooy ñooñu di waa Paris FC loolu it mbir la moo xam ne kon déggoo am na ca. képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga teg ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi pomade bii day pomade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti fan ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll